yàlla subhanahu wa taala moom moo tàmbalewul fenn yemul fenn waaye ku dul yàlla ku ne am nga foo tàmbalee waaye nag amuloo foo yem ndax doomu aadama bu duggee àjjana xaalidina fiha abadan bu duggee safara xaalidina fiha abadan fépp foo ci dugg dootoo génn doomu aadama commencé na te dootul taxawati ilaa yawmi diin dafa fekk ne nag fii ci àdduna bii ñu nekk maanaam tey dafa am benn temps boo fiy def nga xam ne du yàgg dara ndax fii ñi fi nekk ñëpp ñi ngi ñaan yàlla buur bi tabaraka wa taala mu def leen ay mag waaye nag li ëpp ci ñoom du nekk ndax li koy waral mooy gudd fan ci boppam mooy loo xam ne bëreetul sax far léegi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ku ci am téeméeri at rek nga dégg ñu ne oh kii mag la yonent yàlla Noox def na fi junni at bu manqué 50 ans te ñun fekk ñu ko fi waaw xoolal loolu yàlla da doon wane ni mën naa la leen fee bàyyi ngeen yàgg fi lool waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kon nañu bàyyi xel bu baax ci ne yàlla dafa dogal mu am fu ñu tàmbale yàlla jël ruux bind doomu aadama muy suñu maam aadama mooy première nit mooy première personnage xoolal mu jël ruux bi daal di ko ciy dugal daal di génn ci moom awa jël ruux bu jigéen dugal ko ci den boole den multiplier ba ñu toll nii ñëpp bokk ndey ak bàyyi waaye seytaane tasaare nañu ba fi mu nekk ne kenn ku nekk ci ñun fii yaakaar nga ni yow ki nga bokkal yaay rek moom nga bokkal loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk te fekk ñun ñëpp ñoo bokk benn maam lan moo tax mënuñoo dimbalante lan moo tax mënuñoo jàppalante parce que seytaane moo dugg suñu biir tasaare jox ñu ay jikko kii nekk naafeq kii nekk rambaaj kii nekk saat na ins kii nekk awliya seytaan kële nekk yéefar kii gumba taxlu kii nekk muslim kii nekk musrik musal faañuñu ba kenn ku ci nekk da ngay gis ñaari kër yu dendee ñii di lekk bay tuur maanaam ñii di fande te boo yuuxoo moom mooy njëkk a ñëw sa kër bu doon lakk kooku mooy njëkk a ñëw di la ko fayle waaye yaa ngi denc ay millions yu dul jeex waaye borom kër gi ngay gis ne ñaari téeméer fanaanul ci poosam te moo la gën a jaboot fuuf boo xamoon sa bopp da nga koy yoraaleel sa dépense am waaye ñàkk bi nga ñàkk xam sa bopp moo tax kenn ku nekk yaa ngi dajale rek parce que ne kër goo gis boo tabaxee 4 étages gisatoo ko yaa ngi gis borom immeuble 10 étages bi soo amee 10 étages gisatoo ko yaa ngi xool borom 20 étages bi soo xoolee 20 étages gisatoo ko parce que bët ngay xoolee te seytaane moo lay pousse moo tax doo suur doo doyal mukk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk benn milliard mu nekk junniy million yaa ngi dégg nga gis koo xam ne lan la ci am ay téeméer la ci am dëkkandoom ñoo xam ni yaa ngi dégg duñu lekk duñu naan yow nit nga te da ngay deewa ci ko fi xale yi di ko foye rek loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk nañu bàyyi xel ci ne jaamu yàlla taxoon yàlla binduñu jaamu yàlla googu nag dafa am fu mu tàmbalee fa mu tàmbalee nag foofu la ñuy waxtaanee ak yéen moom mooy tawxiid moom mooy wéetal yàlla bii loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk tawxiid bii wéetal yàlla bii jaamu yàlla foofu la commencé loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm yàlla kese bu ñu waxee yàlla dëgg rek yàlla defaral ñu boppam saa boo jàngee Faatiha boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu yow rek la ñuy jaamu ci rek la ñuy sàkku ndimbal yàlla subhanahu teg la ci yoonu siraatal mustaqim te bu yàlla tegee ci yoonu njub da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon doomu aadama noonu lay defaroo léegi nag comme waxtu waa ngi jot léegi maa ngi leen di delloosil ñaan yi nga xam ne ku tekki sa gàllaaj maanaam moom ngay saxoo maanaam bokk na ci boo yeewoo rek nga ni alhamdulillahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala képp ku yeewu sant sa borom te bokkaale wuloo ko ak dara yàlla dana la suturaal booy wàcc lal bi yaa ngi tàmbali bëccëg bu bees bëccëg bu nam kumpa la war na am ku ci dee war na am ku ci dem kaso war na am ku ci feebar war na am ku ci tukki war na ku dellu ci lalam kumpa googu la yàlla defal moo tax nga war a wax auzu billahi mina shaytaan rajim booy wàcc lal bi nga ne bismillahi rahmaani rahim nga jàng faatiha ba mu jeex faatiha rek boo ko jàngee doyloo ko doy nu sëkk waaye du tere boo mokkalee ayat kursi nga jàng ko jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq ak rabbin naas ndax falaq ak naas garab la ay feebar nga fa lim yoo xam ni bu ko fekkee ci yow yàlla nangu ko ci yow da ngay wér kon ñaan ko am solo nga képp ku yow na def loolu tekk tàggoog gàllaaj complètement waaw foo tourné muslu ci seytaane boo demee nga tëdd sant sa borom maanaam boo amee aajo nga jàpp ba set nga julli ñaar rakka benn bu ne nga def fatiha ak qul huwallahu ahad léegi boo sëlmalee da ngay sujjoot boo sujjootee nga ne auzu billahi mina shaytaan rajim nga jàng fatiha benn jàng benn qul huwallahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kàtt nag sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal waaye lu jafee yaa ko jafeel après nga tudd sa aajo wala maa ngi lay jégalu ci astaghfirullah wala maa ngi lay sant ci alhamdulillahi rabbil alamin xam nga ne lii yomb na de seetal di mu yomb rek loolu dafa jar ngay gàddu bagage yi loolu yëpp ci kaw ñàkk xam la kon ñoo ngi leen koy baaxee ñi nga xam ne dogoon nañu ci tàggoo ak lii kon mbokk yi xam naa ñoo ngi fi yemale waxtaan wi ndax waxtu wi jot na te farata la ci dem joxe ko ci kàddu borom bi tabaraka wa taala tey ci guddi nag moom programme du am parce que dafa am yeneen yitte yoo xam ne ci la ñuy nekk mais ñàkkul daañu fi dellu si waat
parce que terrain bi nga gis ni moom xam naa ni neex na waxtaane trop te xale yi moom ñu ngi dégg bu baax te mbir bu waree jàll kanam maanaam xale yi ñoo koy téel seen bopp waaw loolu la incha allah parce que mag ñi moom ñu bëree bëri seetaan dafa damm bakkan seen bant seen nopp moo tax mënatu ñoo dégg waaw loolu mais nag du ñëpp am na ñu baax aussi waaye nag ñii njabar moom ay mag lañu xale du njabar mag mooy njabarkat moom mooy xërëmkat moo tax seen kaw la ñuy dal bu baax xërëmkat yi ak njabarkat yi ñoom la waa Daara Kennal Yalla jógal daara ji nag ku ko bëgg a fuyatee da ngay dugg YouTube nga tàppe Ouztaz Mamadou Lamine Diop vidéo yëpp daf lay ñëwal ci kàttanu yàlla su ko defee ngay seetaan vidéo yi bu baax a baax di nga gis foofu yu bare bari même jaanu jinne dañ la koy won foofu waaw loolu la incha allah boo demee YouTube boo defee Mamadou Lamine Diop rek wala Ouztaz Mamadou Lamine Diop daf lay ñëwal nii directement vidéo yëpp day ñëw waaw loolu la incha allah nga fa gis ay mbir yu yéeme ci kàddu borom bi tabaraka wa taala waaw kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla waaw numéro téléphone bi aussi mu ngi nii waaw loolu la incha allah kon ñu ngi leen di